بالآيات والصور يشهد بكوني عبدا محسنين صور 516 da koy waaw maye. incha allah rabbi. waaw Latif 516 day maye. 516 Latif la. jamono ji soo toogoon rek téye sa kurus. inna lillahi wa bismillah. inna ilayhi raji'un 516. billahi loo wax yàlla mu def ko. bismillah. bismillah. oui bismillah. sant alhamdulilah. alhamdulilah. waaw. waaw na ngeen def. sant rek. man waa woote bu sonn mënu ma leen jot. waaw xam waaw naa léegi dugg nga egsi nga. agsi nga. waaw léegi kay maa ngi sant yéen ñaanal yéen ñu baax ngeen wax dëgg yàlla. waaw waaw incha allah. parce que am ngeen seen taxawaay am solo lool ci réew mi. ñu bokk ñu bokk. loolu la laaj nag koo xam ne kii daal day ndeyam ak bàyyam ku wax mosul la mën a di sol bagage ci kër gi di sànni rek di yàq moom daal xam nga rab la ko ma liggéey daal laa doon laaj boobu yéen lu ngeen ci xam. waaw moom day yàq rek. day yàq rek moom daal day yàq rek ba ndey bi doon rek yeeg mag yi daal rek bu wax dal sa ko bëgg laa dóor wala ndeyam moom daal mbokk yi kenn doon. est-ce que moom duy jëfandikoo yooyu gone yi toog. waaw xale la. waaw mag la kay waaw xam naa ne dëgër la mën na am ñaar fukki loo xam naa ne dëgër la mën na am ñaar fukki loo xam naa ne waaw mën na am ñaar fukki fan yëpp sax loo xam naa ne de. waaw xanaa da nga dab émission bi. da ko dab. waaw da nga ko dab kay ndax waxoon naa ko. am na loo fi joxe woon sànq. waaw man daal émission waaw dama daal lu ma ci yëgul woon dama dinaa defal dégg dama leen di faral dégg wax dëgg yàlla. xam nga Fatiha. allo. kii dem na. waaw waxal mu ngi lay déglu. ihdina siraatal mustaqima lay bind téeméeri yoon. ut suufu minbar bu jumaa mu jaxasoo ko ak saafara si fexe ba mu naan ko. jeex na jub na yaru na lim doon def yëpp da koy bàyyi ci kàttun yàlla incha allah rabbi wax naa ko ci commencement émission bi. aywa ku bëgg yàlla yombalal ko koom ba tey dan bu ko mënee na ko liggéey ci benn guddi. guddi ba guddi nag lañ koy liggéey kenn du ko liggéey bëccëg guddi ba guddi lañ koy liggéey. day jël bu ko neexee mu liggéey ko juróom-ñeenti guddi bu ko neexee mu liggéey ko benn guddi à la fois. bisimilah. allo Oustaz Codé. waaw. waaw dama ne woon pour ma dugg remercier la. nga amul problème. ñaanal la yàlla yàlla na leen yàlla xëy. amiin ñu bokk ko. li ngeen di def nii waa Sénégal. amiin amiin ñu bokk ko. vraiment amiin kanam ngeen jëm. amiin. gis nga ndaw. as ndaw. bu waroo ker yow xale du ker. ker du pour xale. dëgg la. gis nga mënoo jàng sa biir di fees. Serigne Touba ci boppam de kun kaate man soo ko jàngee. yéen étudiants yi ku ci jàng kun kaate man di nga am xam-xam di nga tekki te doo kenn du la mere. xam-xam àndul ak biir bu fees. dëgg la. xam-xam day ànd ak coono. gone réew mi daj leen coono nangu leen sonn. fii ku fi sonn amu boo fi sonnee am ñaanu waajur puus nga tàkk puusul nga tàkk bañ bëgg. dëgg la. boo sonn na ngay sonn am ñaanu waajur kenn mënu laa fexe doo am jàmm incha allah rabbi ku la xool ñii la coono rek adduna du hôtel. hôtel moom ku ko bëgg waxal léegi ñu yóbbu Touba wala seen village. d'accord. waaw sonn rek bu gis nga xoola takkal sa fit xool sa kanam dëgg la. tant que xol yaa ngi dund di nga mos. ci lu wér ci lu wér ci lu kenn wér. gis nga mbir mi kenn moomu ko. jërëjëf jërëjëf. papay kenn moomu ko yaay kenn sàkku ko maami kenn doonoo fi kenn alal ji suñ borom a ko fiy joxe. est-ce que waaw wa maa min daabatin fil ardi illa alallahi rizqaha. macha allah. del jaamu yàlla. jullit nga ba nga jullee doon ba nga juddoo doon jullit rek nekk taalibe seex taalibe Serigne Touba ñooñu bu nekkoon ay yaafus seen jumaa yi du fi ne ñuy jël ay kaar di leen fekk di leen jox adiya par force mu neex ñu mu naqare ñu dañ leen di koy jox. ñooñu bu ñu newoon hu jàkk yi kenn du fi noddu. gëm Serigne Touba nekk ragal bu mettee nga ne gëm Alaaji Maalik nekk ragal xoolal sa kanam rek. te sàkku ñaan waajur. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu tawfiq. waaw. jërëjëf. Seydi Hadj Malick Sy de moom nee na a'uuzu billahi min xawfil anaami. maa ngi muslu ci yàlla ci ragal doomu aadama. waaw a'uuzu billahi min xawfil anaami. bisimilah. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen laajte wàllu ngelaw bi. wàllu ngelaw. waaw ngelawal seytaane.
nga waaw loolu tontu seytaane tontu naa ko de pourtant ah tontu ko de aha kay bi ma ne salaatu shifa ngay jàng ñetti yoon ah waaw waa ak ñetti fatiha ak ñetti ñaan boobu di bismillahi lazi taxasa ibrahima xalilan wa kallama musa takliman wa baasa sayyidina muhammadan bil haqqi nabiyan wa rasulan ah ah li gën a wóor mooy da ngay dinañ joxe numéro am après nga xool nooy def ak moom. waaw boobu daal ak riixul ahmar xam nga riixul ahmar xam nga ko ah ah kon yow il faut nga dagg paas moom dina la woo. en tout cas garaaw na de lu garaaw la de ngelaw moom. kon yow il faut nga dagg paas dina la woo. ñaar yooyu daal boo ko mënoon moom ñu baaxee la ko fii ñu toog ngelaw moom baax. mooy léegi dama lay digal avant ngay dem ci moom. est-ce que dawul waaw kon allo allo. waaw man balaa ngay dem ci moom. allo. del tàngal ndox. xorom ko di ko sangoo na tàng nag. allo. la tàng ngay dem ci moom. am na ku nekk ci ligne lu allo. yéeme la. si ah moom la moom ah moom la moo demul. jërëjëf. ah waaye riifal Ahmad moom dinaa fa jaar léegi incha allah. bu neexee yàlla incha allah incha allah rabbi incha allah aywa bu ko defee ñu ñëwaat ci chiffres yi ki bëgg yàlla yombalal ko aussi koomu àdduna lépp nag sans exception bu ko mënee mu liggéey ko juróom-ñeenti guddi bu ko mënee mu liggéey ko ci benn guddi ci benn toogaay guddi gu njëkk day jàng benn fatiha mu jàng allahu hayyu qayyum mu tam tamasu 332 su ko mënee mu bàyyi ñaareelu guddi gi mu defaat noonu fatiha ñaar allahu hayyu qayyum mu tam tamasu bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw Serigne Kalidou. aha Cissé. ah bii de moom wax dëgg yàlla jigéen ñi kenn amul loo leen di wax. waaw loolu moom dëgg la. waaw dugg na ñoom doole loolu moo am solo. dëgg la. ay na ñëpp di dugg waay. wallaahi ndeysaan. ah mooy xorom si. wallaahi. waaw wala saw fa yokk ci garab bu ga fa tarda guddi nga koy def wala bëccëg. heure boo ko zikkaree baax na. ah heure boo ko zikkaree rek baax na. waaye jërë ngeen jëf waay. jërëjëf waay Cissé. waaye yàlla na seen xewal yokk waay. amiin waay ak ndeysaan yow ñu Cissé bokk ko. ñu bokk lépp. seen xewal yokk. amiin waay. Cissé waaw Serigne Hassan Diagne. laa bayk xam nga jamono dafa doy waar. aha te liggéeykat kenn fayul tu leen salaire. te njàmbat li bëri na. dëgg la te njàmbat li yëpp xaalis la. waaw ma doon ñaan rek. nga am loo leen baaxee. incha allah. ndax yooyu yi wàññeeku toog tuuti sax au moins. ak yooyu yi bëri na macha allah. dëgg la dëgg la jërë ngeen jëf. jërëjëf Cissé jërëjëf waay Cissé. bon yëpp sedd na. xam nga yàlla sunu borom dañoo junj te junj bi dafa leer sax de naññ xëy na peut-être ñun ñoo déggul ndax wa isa sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i isa daani waaye condition bi nag mooy fal yastajibu lii wal yu'minu bii ñaar yooyu bu amul ci doomu aadama rek pour nga ñaan mu nangu wala ñu ñaanal mu nangu lay jafe yàlla nee na sallallahu alayhi wasallam bu ma sama jaam yi bu ma leen laaj nee leen man yàlla ku leen jige laa te damay nangu ñaan waaye nag nan ma gëm te wóolu ma waaw nan ma déggal te wóolu ma booy ñaan yàlla da nga koy gëm te wóolu ko yàlla mi la bind sàkk la indi la ci àdduna bii moo yor sa dund dëgg la. président Macky Sall yoru ko ka nekk Amérique nu mu tuddati Donald Trump yoru ko Trump. amul kenn ku yor sa dund yàllaa yor sa dund kooku da ngay fexe ba jubóog moom ci sëñ Mansour laa ko mos a dégg mu ne boo bëggee sa mbir yëpp di dox foo toll da ngay fexe ba jubóog yàlla ndax tey ku xaritoog Macky Sall ndax moo fi nekk jamono jooju def na Abdoulaye Wade fi nekkoon mais tey Macky Sall la fi nekk ku góorgóorlu tey ba xaritoog Macky Sall heure bu la neexee ngay dugg palais problème boo am mu rek la wu te Macky Sall nit rek la yow asamaan nag yàlla bon ci laa nekkoon léegi ngir problème mu xaalis boobu mu doon wax ngir ku bëgg yàlla yombalal la ko bu la neexee nga jël juróom-ñeenti guddi bu la neexee nga jël lépp liggéeyandoo ko ci benn guddi da ngay def fatiha benn yoon nga jël allahu hayyu qayyum mu tam tamasun mooy jàpp 398
ñenn ñi di wax Ummi Moussa parce que Ummi Moussa 398 la ñaareel bi nga jëlaat bu booba eggee nga jëlaat Fatiha ñaar Allahu hayyu qayyumu tam tamasu 332 moom du changé Fatiha bi rek mooy yokk boo paree ci ñaari nga dem ci ñett yi dem ñeent juróom benn juróom-ñaar ba juróom-ñeent su la neexee nga liggéey ko ci juróom-ñeenti guddi bu la neexee nga liggéeyandoo lépp ci benn guddi su pare yaa ngi koy teg maanaam yaa ngi koy tëjee 45 fois salaatul Fatihi guddi kese nag lañ koy liggéey duñ ko liggéey bëccëg guddi lañ koy liggéey ku mu neex nga jël 9 guddi liggéey ko chaque jour benn yoon bu la neexee nga jël lépp liggéeyandoo ko ci benn guddi incha allah rabbi bu neexee yàlla koom dina la yomb. est-ce que ci ni mu gën a gaawee. fa inna ma'al usri yusran gàtt na. waaye ku ci sax 200 par jour. yàlla dina gën a yombale say mbir. est-ce que loo yor yàlla na la ci dimbali. ñetti picc dalaaylu xayraat tamit wax naa ko. ngir yàlla yombalal dund geeg li ci aju. moom kay xam naa ko suivre moom wax dëgg yàlla. incha allah rabbi côté boobu moom. mën nañ ne matala nañ ko incha allah rabbi. ci kàddu yàlla jërëjëf kon xam naa ñu ngi presque ñu ngi ci fin wu émission bi. léegi dama bëgg a joxe seen numéro yow ak Codé. bu dee bu Codé Ba la. da ngay def 77 998 98 06. 77 998 98 06. bu dee bu Assane Diagne la. da ngay def 77 546 49 55. 77 546 49 55. vraiment mbir mi amati na solo lool. donte ñaari mousquetaires yi rek ñoo fi ñëw benn bi ñëwul. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw. Diouf. Diouf. Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane Diouf macha allah Diouf. fay nan la bu baax a baax Diouf gañ na la dégg. kontaan nañ bu baax a baax maa ngi baal wax nag bu baax. Codé. waaw. Codé Ba décodeur. waaw ñëwul tey de Assane Faye ñëwul tey. waaw. tey dafa daw. Codé Ba décodeur. Assane Faye. mais kontaan nañ nag. wallaahi azim. tawfeex. wax dëgg daara ji moom ñëpp kontaan nañ. macha allah. maa ko tey daal yaa tëj émission bi. ñu ngi ziare Serigne Cheikh nag. waaw mu ngi lay dégg. mu ngi lay dégg nii. mi ngi lay dégg. wallaahi en tout cas daal dégg nañ lu rëy de. waaw. kontaan nañ bu baax ñu ngi baal wax bu baax a baax. wallaay ndeysaan. di nuyu Cheikh Diagne Niass tamit. waaw Cheikh Tidiane Niass ku baax. ndeysaan waaw ku baax la. laa rek. ah kontaan nañ na. yàlla na yàlla kontaan. wallaahi azim. billaahi. wallaay dëgg la Cheikh gëm naa ko. jërëjëf. jërëjëf Diouf jërëjëf. alhamdulilah. alhamdulilah di profité di nuyuwaale sa benn doom baay bu ñuy wax Arona Diouf bu bokk ci daara ji. Arona way waaw. waaw moom tam ñu ngi koy ziare bu baax a baax xam naa ne mu ngi ñuy déglu instant bii. xam nga Arona moom maa ngi koy tooñ xam nga moom ak sama paa ñoo bokk doon doo quoi moom maa ngi koy tooñ. est-ce que. waaw walla Arona Diouf waaw maa ngi ko nuyu bu baax a baax a baax. xam naa ne jamono ji ñu toll mu ngi ñuy déglu waa daara jaa ngi déglu de côté. gaa yi rek gaa yi nelawuñu de. Adja Seynabou Ndiaye. daara ji kay dégg. gaa yi nelawuñu de ñu ngi déglu de. am naa ci lu wër péng ne gaa ñaa ngi déglu. Arona nuyu nan la bu baax a baax macha allah. gars yi nelawuñ. jërëjëf Diouf. jërëjëf. merci beaucoup Cheikh Tidiane Diouf Wakaam. macha allah. xam naa nag émission bi daanaka jeex na takk. ab laayaa ngi. ma tëje ko. wuxoo ma akum. ay na maa kuntum. wallaahu bi ma tax ma loon a Basiir. 1782. c'est fini bu ragalati kenn. aja xay la doon sam xas. lu ñëw jox ko suñu borom. allahu samxa yuusuf. aywa ko de tàggool. rafiu dara jaati wa duuti. bisimilah sëñ Cheikh. waaleykum salaam. bi de damay laaj wala sawko bi ba xam ñaata fan lañ koy def. ci ban fànn. maanaam buub kër gi. waaw kooku kay boo ko xasee def benn yoon sax bu la neexee nga toog xaar yàlla. ndax ak seen waxtaan wi ndax am na bande boo xam ne mën naa koo am moom njëkk. ah kooku nag il faut nga ñëw ba ci président nga waxtaan ak moom. da ngay ñëw ba ci rajo bi. da nga ñëw ci rajo bi rek nga laajte Massey Jong. waaw. waaw rajo bi moom soriwuma ko moom. ah. waaw. miin nga RTS. foo dëkk. fan nga dëkk yow. naa ngi dëkk ci boori monument bi. ah yow kay sérieux fi. monument Colobane. monument Colobane.
waaw boo ñëwee ba booru RTS rek ci banque bi BCEAO. yaa moom rajo bi. waaw xam naa moom kañ bu baax a baax. banque bi ñoom ñaar ñoo waaw taxaloo. moog rajo bi building communal. bu ma ñëwee dinaa ko am. waaw da nga laajte président Massey Ndiong rek. laajte rek Massey Ndiong jomba ñaaw laajtal Massey Ndiong rek nga waxtaan ak moom. jomba ñaaw incha allah. incha allah rabbi dina la jàppandal ba nga am lépp. waaw numéro bi téema koo jël bokk numéro. waaw jëlal 77. non mooy numéro bi bi nga wootee nii. waaw boobu la. bi nga wootee boobu la. waaw kon baax na jërëjëf. mu ngoog. waaw kay da nga siy boole jomba ñaaw de wala du la ki recevoir. du la recevoir. moom yittewoon naa ko lool. incha allah rek bu neexee yàlla. kon boog xam naa ni daanaka jeex na tàkk. di gërëm Cheikh Sylla. waaw Cheikh Sylla waaw. baax a baax ak Omar Sissoko. alhamdulilah. bisimilah ah waay. waaleykum salaam. salaam. gars yi ñoom doyaluñu. ah. Mouhamadou Faye. Mouhamadou Faye waaw ñu ngi lay ziar Faye. dëgg la ah kon derete nga. da nga doon nelaw. boo paree seet si Massey rek. da nga tardé moom bari na. ah mais nag si boole yow tamit jàmm ñaaw de boo ko bëggee am. waaw waa Mbaaw looy nelaw yow. bàyyi ko rek. dëgg yàlla. ah ay 2 heures. est-ce que maa ñu leen di ziar bu baax. nga koy delloo. vraiment yàlla fay la. jërëjëf jërëjëf Faye. jërëjëf. vraiment maa ngi ma kontaan ak ngeen ma tàllee émission bu métti na. wallaay ndeysaan. jërëjëf. maa leen di ziar bu baax a baax. waaw dina dellu jërëjëf ziar bu wér. jërëjëf Faye. jërëjëf waay. macha allah jërëjëf. fii kon nii jeex na gars yi nañu takk jeex na kon boog kon sëñ Cheikh. sëñ Cheikh ñëwal tëj émission bi bisimilah. jërëjëf mbokk yi doon déglu ak ñu dugg léegi déglu naa maa ngi leen di déglu bu baax sëriñ jërëjëf sëriñ Cheikh Tidiane Diouf ak sa mbokk moomu la doon wax ni dana fa ñëw samedi waaw Keita. Keita yaa ma booleeg moom de. dëgg la boobu ñëwee de loolu la wax ma ne ko Dëgg Cheikh la. moom macha allah sama kilifa la. tabaarakallah wallaay Keita. ñu ngi jaalee imam Cissé rakkam ndeysaan moom itam jàmbaar la ndax yenn saa yi daana uutu imam ci jumaa ji yenn saa yi mu jiite wallaay waaw yal na yàlla def àjjana muy wàccuwaayam amiin yaa rabbal aalamiin. imam Cissé itam yal na fi yàgg lool te yàlla may ko wér amiin. kontaan nañu ci ñëpp macha allah tabaarakallahu kon ñu ngi ñaan yàlla mu defal nu sutura jërëjëf Assane Diagne waaw kay jërëjëf Niang. sama tonton jërëjëf itam Codé Ba tabaarakallahu sama jarbaat jërëjëf Kalidou Gaye borom Arash. borom Arash. aras waaw 7 étages tabaarakallah jërëjëf Cheikh Sylla Ndey Faatu Jool maamam yàlla na yàlla tàbbal ko aljannatu amiin yaa rabbal aalamiin. yàlla xool leen ci bëtu yërmande atte leen te mu ñeewant leen te bañ a xool ci seen jëf yàlla ku baax la yàlla def yërmande ak sutura defal ko jaami yàlla yi may ñëpp wér woote bii ñu jublu si yàlla na yàlla def ci jàmm ak salaam amiin yaa rabbal aalamiin. kii war a am ndam yàlla may ko ndam amiin. ñi ci des itam nangu ni loolu la yàlla dogal ñu ànd ak seen xel te bañ a jiital seen xol ndax mbir mu nekk da ngay nangu ni soo dee jullit te nangu ni jullit nga lu yàlla dogal rek nga jàpp ni moom la dogal ci ngëm yi la bokk. mais nag su fekkee nag yàlla dafa dogal nga bëgg a bañ waaw gàccaam rek waaw te yàlla moom kum xas ba fal boo ko defee faas yaakaar naa ni yow yaa ngi bëgg a posone sa bopp tooke sa bopp ndax kontar buur moom daanaka rek kenn du ci jëlee ndam kon nag kii fas yéenee gañe yàlla dogal ko ca azal yal na yàlla may ko ndam lu leer ñi doon xëccoo itam ñu xam ni neexul def nañu ñun nangu nañu dogalu yàlla continuer liggéey
tubaab yi loolu tax ñu jàmbaare waaw ndax daanaka suñu dund daanaka mën nga ni dund Sénégal yëpp politique la liggéey daal da nga naan politique te na ma yàlla baal loolu moom du avancer réew waaw su ko defee nag ñu ñaan yàlla na oto bi jàll ak jàmm yàlla def ci jàmm ak salaam ki gañe ñëpp nangul ni moom gañe na amul nag ku mos a gañe te waxu ni sàcc na mosuma koo gis contesté mais nag yooyu wax la rek ndax mbër mu daanu sax buy bëree bu daanoo da nga naan waa ji dafa rattax wala dafa def nii fekk lay la rek nangul ne rek loolu la yàlla dogal am na tabaarakallah soo ko nangoo rek mu oyof kon ñu ngi ñaan yàlla mu dolli sutura jërëjëf alxaaji Masay Jong macha allah suñu président su ko defee jomba def lu ñaaw la waaw kay jomba def lu ñaaw loolu la waaw macha allah tabaarakallah léegi nag ñuy gërëm Cheikh Sylla moom itam di ku baax waaye di ku baax Cheikh Sylla yàlla na yàlla jàppale la yooyu itam yàlla dolli la sutura ci zaahir ak baatin ak sama xarit Umar Sissoko Ousmane Umar Sissoko ak Umar Sissoko waaw Umar Soumaré waaw kay Umar Soumaré waaw la su ko defee nag Cheikh Tidiane waaw Cheikh Sylla waaw da nga am mbokk mu baax sarak Baye Sylla de Baye Diop Sylla tabaarakallah yàlla na yàlla moom itam dolli ko taxawaayam kon alxaaji Masay jërëjëf kontaan nañu ñu doon déglu ñëpp ñu dugg ak ñu duggul ñëpp ndax maa ngi déglu soxna si waaw non keneen ki waaw Aïda Cissé waaw nee na moom itam nelawul ak ñeneen ñi yëpp kon jërëjëf xam naa ne ndey jeen itam nelawul ak soxna Kooña nelawuñu ñoom itam ak soxna Awa Diallo ak waa daayira bi yëpp yal na yàlla dooli leen sutura asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bokki auditeurs yi rajo municipal de Dakar RMD yéen ak Cheikh Ahmad Tidiane Niang ci guddi ajjuma bu 23h jotee muy fukki waxtu ak benn 11h ci guddi بشراك آمنة بشراك بشراك أم الخير بشراك بشراك آمنة بشراك بشراك أم الخير بشراك بشراك آمنة بشراك أم الخير بشراك بشراك آمنة بشراك بشراك أم الخير بشراك بشراك آمنة بشراك أم الخير بشراك بشراك آمنة بشراك بشراك أم الخير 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 بشراك
بشراك آمنة بشراك بشراك أم الخير بشراك آمنة بشراك بشراك أم الخير بشراك بشراك آمنة بشراك بشراك أم الخير بشراك آمنة بشراك بشراك أم الخير بشراك لا رأي بعد حقيقة في طيها سر الحياة وفيه بعض مرام ولك الخيار فمؤمن في حصنه أو منكر تلهو به بشراك آمنة بشراك بشراك أم الخير بشراك آمنة بشراك بشراك أم الخير فنور كون الأكوان منه فهو أصل إذا أمسى بشراك آمنة بشراك أم الخير ما منتهى سقوط الملأ الأولى ما منتهى السقراط بالملأ الأولى تبعوه إلا فهمان وكذاك أفلاطون في آرائه ما نحن حرره ولا الإبرام